ñetti weer rek la islam may nga labat ñetti weer yooyu nag yow nga bàyyi ba koor gi ñëw nga ne da nga ciy profito di def loo xamante ne nii naka su dul noonu la ci woor bañ a julli am na koor am déet. asalaamaaleykum daleen ak jàmm ñu am mbégte contentement dalalaat leen ci suñu émission waxtaanu koor ci biir tool tey ñu fas yéene waxtaanee faratay koor ak sunna yi ak ñaari question yoo xam te ni am na fi laata booba dem leen di bàyyi ak oustaz mu nuyoo oustaz ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu ñu ngi lay fay nuyu di nuyu suñu mbokki téléspectateurs yi di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen baal ak di leen baalu ak di leen wax dal leen ak jàmm ci tey suñu ñaareelu épisode waxtaanu koor ci biir tool. jërëjëf oustaz nuyoo bi am na solo comme niñ ko waxee ci ndorteel gi tey mu nekk suñu deuxième épisode waxtaanu koor ci biir tool bi tey ñu fas yéene waxtaanee faratay koor oustaz ak sunna yi ak ñaari question kii day laajte boo xam ndax woor di labat comme niñ koy waxee woor di doxaan baax na am déet ak woor bañ a julli ndax sa koor dañ koy nangu am déet laata booba dañu ñëw ci thème bi oustaz lan mooy faratay koor. jërëjëf comme niñ ko waxee tey ñu fas yéene waxtaanee ñaari thème ci biir koor mu nekk faratay koor ak sunna yi faratay koor nag suñ sukkandikoo ci borom xam-xam yi ak ci islam dañ koo xaaj ci ñaari xaaj benn bi mooy anniya mooy yéene ñaareel bi mooy alkafa anil muftiraat anniya nag lañ ca taamu mooy yow jour bi nga gisee weeru koor bi nga yéene woor weer bi yëpp maanaam 30 jours yi wala 29 jours yëpp nga yéene ndoo leen ci benn yoon muy jour bi nga gisee weeru koor bi par exemple suñ fekkente ne dañu wax que ne gis nañ weeru koor bi le 18 ñu war a le 19 yow le 18 ci ngoon war ngaa yéene woor weeru koor bi yëpp su la neexee aussi chaque jour ngay feddali li nga xamante ni mooy sa yéene maanaam soo wooree suba nga yéene waat woor ginnaaw suba tamit nga yéene waat wooraat ginnaaw waati suba. ñaareel bi ci faratay koor mooy alkafa anil muftiraat c'est-à-dire bàyyi lépp loo xamante ni nii day dog sa koor comme lekk ak naan ak jimaa ñu koy wax rapport dinañ ci ñëw ci beneen vidéo wax leen lan mooy yàqu koor ak lan la ñu jàpp ko ne lii day yàqu koor te loolu du yàqu koor. oustaz leeral yi am na solo comme niñ ko waxee faratay koor ñaar la léegi sunnay koor oustaz suñ ko waxee mooy lan ak ñaata la. sunna yi nag suñ ko waxee ñett la maanaam salaasa awaluha mooy ta'jilul fitri maanaam ki nga xamante ni dafa woor sopp nañ ci moom muy teel a ndogu c'est-à-dire kon li nga xamante ne nii mooy yéex a ndogu soppuñu ko ci koor sunna yi bokk na ci mooy nga teel a ndogu mais nag ci nga xamante ni amul ngant maanaam su fekkee ne yow da nga liggéey woon fi ngay ñibbi ak fi nga wàccee ci yoon bi ndogu fekk na la ci yoon bi su boobaa yow sunna boobu noonu daanaka doo ko mën a motali mais su fekkee ne yow jàppoo si dara moom sopp nañu ci yow mooy nga teel a ndogu c'est-à-dire suñu waxee que ne Sénégal 19h15 wala 19h18 la ñuy ndogu yow kon baaxul ngay bàyyi ba ay 19h20 wala 21 alors que yow jàppoo ci dara loo xam te ni ab ngant la. ñaareel bi ci sunay koor mooy taxiiru suxuur maanaam nga yéex a xëdd suñ ko waxee nag islam lim ci namm mooy yow nga mën a julli suba parce que suñ gisee que ne am na ñoo xam ne dañuy teel a ndogu par exemple ñi nga xamante ne nii dafa lekk maanaam réer toog soit mu nekk ci lu ko neex ba ay 1h wala 2h du matin ba sax 3h du matin wala 4h nga ne comme que man toog naa ba heure bii nii bàyyil ma ndogu rek wala bàyyil ma xadd après ma tëdd loolu noonu islam sopp ko maanaam bëggu ko bokkul ci sunnay koor la tax nag ñu ne mooy nga yéex a xëdd bokk na ca nga fexe mottali julli suba par exemple su fekkente ne Sénégal 6h30 wala 6h20 la ñuy salaatu yow sopp nañ ci yow par exemple nga jóg 6h10 nga xëdd parce que soo xaddee 6h10 yooyu noonu diggante bi ngay xaddee ak diggante bi ñuy salaatoo heure boobu noonu nelaw xeju fi donc islam def ko def juste pour yow nga mën a joxe julli suba parce que dafa bokk ci farata yi. ñetteel bi ak mujjanteel bi ci sunnay koor mooy kaful lisaan an xawli zuur maanaam sa làmmeñ nga tee ci wax ci loo xam te ni maanaam islam da kaa tere maanaam loo xam te ni yow leer na la ko ne lii ngay wax nii dara baaxu ci lu ci mel ni fen xam ngeen ko ne dañ ko tere ndax ayatul munafiqina salaasa saa xadata kadaba bokk na ca maanaam su waxtaanee rek wax lu dul dégg donc loolu noonu bokk na ci li nga xamante ne nii soppuñ ko ci koor maanaam kaful lisaan an xawli zuur lu ci mel ni tamit bépp wax boo xam te ne nii maanaam dañ ko araamal kullu kalaamin mahramin loolu noonu bokkul ci sunnay koor donc ñu moytu ko bu baax a baax loolu moo nekkoon farataay koor ak sunnay koor. merci oustaz yegg si nañu ci càppaandaw gi thème bi jeex na mu nekk ñaari mbir yu ñu waxtaanee woon faratay koor ak sunna yi dañuy ñëw ci ñaareelu pàcc bi muy tontu laaj kii day laajte boo xam woor di doxaan baax na am déet comme niñ koy waxee labat ki woor di doxaan ndax kooram day baax am déet
mooy kii laajte woor di labat ñu gën kaa xam woor di doxaan labat nag ci l'islam comme niñ ko xamee ñun ñëpp ñetti weer rek la islam may nga labat ñetti weer yooyu nag yow nga bàyyi ba koor gi ñëw nga ne da nga ciy profito di def loo xamante ne nii naka su dul noonu la comme ni ma ko mën a waxee parce que kat comme niñ ko gisee Sénégal bariwul lu ñu gis waxambaane boo xamante ni day doxaan lépp lu muy wax nekk dëgg te soo xoolee ci sunnay koor bokk na ci kaful lisaan an qawli zuur maanaam nga bàyyi wax loo xamante ne nii jaarul yoon maanaam islam def kaa dàq lu ci mel ni kasib mooy fen ngeen baal ma ci kaddu gi donc ki nga xamante ni day doxaan na moytu wax loo xamante ne nii du dëgg parce que su ko defee su boobaa day gën ci sunnay koor te tamit mu bàyyi xelam ne ki nga xamante ni moom mu ngi koy labat mu nekk jigéen doxaan kooku noonu dina am ci koor gi ay fan yoo xamante ni moom du ko woor te comme niñ koy waxee nit dafa sensible am na fu muy tolloo ci ay waxam lu muy yëg ci xarisam maanaam ci yaramam mën na kaa pousser ba moom mu wax loo xamante ni waru ko woon wax léegi su fekkente ne yow ku jigéen ki ngay waxtaanal ci koor boobu noonu moom wóorul maanaam wóorul bëgg na la bëgg nga ko ngeen dem ba seen waxtaan xóot muy dugal la ci loo xamante ne nii yow mi woor loolu noonu waru la par exemple ngeen wax yoo xamante ni amaana sax mën ngaa dem ba sa tubay tooy ci ngeen baal ma su boobaa yow sa koor dañ koy yàq te su boobaa kafaara mën na laa dikkee parce que su fekkee ne yow da nga génne ndox boobu ñu wax alors que yow yaa ko tey parce que yow yaa nekkoon di waxtaan ak moom soit ci téléphone wala par SMS wala par WhatsApp ak lu mënti doon ngay waxtaan ak moom ngeen waxtaan ba waxtaan bi xóot ngeen wax loo xamante ni waru ngeen ko woon wax ba yow nga yegg fa waru woon yegg su boobaa kat loolu day araam ci yow doxaan ba day araam lépp loo gis ab mooy yàlla di ci aju loolu noonu dafa araam même su fekkente ne araamul woon mais mooy yàlla bu ci ajoo rek dafa araam ci diine. jërëjëf yaakaar naa yéen ñiy laajte woon loolu jot ngeen tontu bi ñaareelu question bi mooy ki nga xamante ne nii dafa woor mais julliwul julli juróom yi day woor mais du julli kooku noonu lan mooy atteem ak est-ce que kooram dinañ ko nangu am déet. jërëjëf mu mel ni laaj boobu noonu ñu bëri dañ koy laaj kii laajte boo xam ndax ci woor bañ a julli am na koor am déet ndax kooram dinañ ko nangu am déet laata ma lay tontu ci question bi dama lay xamal que ne ñaar yëpp farata la te dafa bokk ci ponki islam yi iqaamu salaat wa sawmu ramadan donc boo ci bàyyi rek xamal que ne yow sa ponki islam am na bu ci des su ma ñëwee ndax kooku noonu kooram dinañ ko nangu am déet kooram dinañ ko nangu su fekkente ne moom faratay koor motal na ko comme niñ ko waxee mooy aniya mooy yéene bi ak bàyyi lépp loo xamante ne nii maanaam day yàq koor muy lekk ak naan ak sëy comme niñ ko waxee jima donc ñett yooyu noonu nit ki su ko motalee kooram day baax mais nag suñu demee nag ci wàllum julli boo xam ndax kooram dinañ ko nangu am déet loolu moom yàlla suñu borom moom mooy nangu koor ndax moo ne sawmu lii wa ana ujzi bihi man maa moom koor te man maa koy fay ki nga xamante ni nag dafa woor julliwul na xam ko ne am na loo xamante ni yàlla digle na ko ci koor wala li tax yàlla santaane ñuy woor moom motaliwu ko muy attaqwa parce que soo demee aaya bi nga xamante ni foofu la yàlla faratalee koor ci ñun mu wax ne بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون maanaam farataal nañ koor ci yéen comme nañ ko farataale woon ca nga xam te ñoom ñoo ñu jiitu ngir lan la'allakum tattaqun ngir ñun ñuy ragal yàlla suñu borom donc ragal yàlla nit ki mënu koo am lu dul muy def li yàlla santaane bàyyi li mu tere te bokk na ci li yàlla santaane mooy julli donc nga xam te ni day woor te julliwul na xam ko ne am na loo xam te ni digle na ko wala am na loo xam te ni yàlla santaane na ko digganteem ak moom te moom motalewu ko. soo xoolee koor yàlla suñu borom benn weer la ko def ci at bi yëpp maanaam 12 mois yi benn weer la tan ne la woor ko mais julli nag chaque jour def la war mu nekk juróomi julli yoo xam te ni chaque jour yow def la war léegi nag yàlla suñu borom mu bàyyi la 12 mois yooyu yëpp maanaam mu bàyyi ba weeru koor bi su ko neexoon mu defal la feebar yow nga dem hôpital doo mën a woor su ko neexoon mu indil la ay tolof ay jafe-jafe caabi féete la ginnaaw su ko neexoon sax mu jël la faat la alors que yow am na ñoo xamante ne nii yow doon nga ànd ak ñoom wala nga xamul leen ñoom faatu nañu gënoo leen du loolu moo tax yàlla bàyyi la fi mais su la fa bàyyi lan moo tax ngir yow nga ragal ko xool boo xam ndax yow li tax mu wàcce la ci suuf ngir ngay topp ay ndigalam di bàyyi li mu tere boo xam ndax yow yaa ngi si muy la'allakum tattaqun boobu la'allakum tattaqun bi nag yow mënoo ci bokk tant que defoo li yàlla digle bàyyi li mu tere c'est-à-dire di woor di julli ndax ñoom ñaar ñëpp ci ponk islam lañ bokk kantaa nag moom comme ni ma ko waxee yàlla dina nangu koor gi am déet am nañ yàqin bu baax ne dina ko nangu mais nag pas à 100% parce que moom nee na sawmu lii wa ana ujzi bihi man maa moom koor te man maa koy fay en tout cas l'essentiel mooy yow na nga mottal farata yi muy ñaar
niya bi ak bàyyi lépp luy tax nga dog te aussi nga jéem góorgóorlu ci li nga xamante ne nii mooy sunna yi parce que suñu waxee ne diw kat rafet na car macha allah ba su ñëwee day wane que ne moom dafa rafet lool mais suñu waxee rafet na yem ca rek mooy nga jël farata yi rek nga yem ci mais soo ci boolee sunna yi nag dañuy wax ne car macha allah day motal lépp. ñu góorgóorlu bu baax ci li nga xam te yàlla suñu borom digal nañu ko ci weeru koor bi parce que ci weeru koor bi lañ mën a amee bonus yooyu noonu ñu tëj ñu jàpp saytaan yëpp tengi leen tëj leen ubbi buntu àjjana yi tëj buntu safara yi loolu lépp yàlla suñu borom su ko defee lan moo tax la'allakum tattaqoon ngir ñu ragal ko to ragal yàlla nit mënu cee am benn jikko ludul muy topp li yàlla digale di bàyyi li mu tere donc foofu la ñuy wàccee kaddu gi di leen jox dig daje ci beneen épisode incha allah di leen ñaan ngeen abonné day dooleel code bi ba noppi lépp luñ dugal ci actualité macha allah da ngeen koy jot ca na mu gën a gaawee di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. ku am question aussi mën nga ko bàyyi ci commentaire yi incha allah dinañ ko tontu ci épisode bi ñëw.